bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaam alal mab'uusi rahmatan lil alamin muhammad ibn abdallah sallallahu alayhi wa sallam subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala waaye di julli di sëlmal ci sangam bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu islaam ñuy wax yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ne moo yor barke moo yor jàmm moo yor salaam yàlla na ko yàlla dotti ci suñu kaw ñu koy ñaan yàlla subhanahu wa taala waaye tamit ñuy santaat yàlla bu baax a baax waaye tamit ñuy sant yàlla waaye tamit ñuy sant ñi nga xamante ne mooy waa Misbah TV waaye tamit ki nga xamante ne mooy suñu caméraman bi nga xamante ne mooy Chérif waaye tamit ñu leen di ñaanal li nga xamante ne am nañ ko njort ci seen télé bi yàlla nañu am li nga xamante ne moo kawe seen njortu ñu ngi koy ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla bi nga xamante ne boo ko ñaanee mu may la waaye boo ko ñaanul mu mere la kon nañu ñaan yàlla subhanahu wa taala waaye mbokk jullit yi ñu ñëw ak yéen di waxtaanal ak leen ci benn tomb waxtaan xam ngeen ñu ngi ci weer bu tedd ñu ngi ci weer bi nga xamante ne loo ci ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may la ko waaye ñu ngi ci weer bi nga xamante ne boo ci jéggaloo say bàkkaat yàlla subhanahu wa taala jéggal la ko waaye ñu nekk ci weer bi nga xamante ne loo ci def ci lu baax rek yàlla subhanahu wa taala da koy fulani waaye ñu nekk ci weer bi nga xamante ne weeru jàng alquran la waaye ñu nekk ci weer bi nga xamante ne weeru anniversaire alquran weer boobu mbokk yi mooy ban mooy weeru koor kan dañoo nekk ci li nga xamante ne mooy weeru koor weer bu gën ci weer yi loo ci def benn rek yàlla subhanahu wa taala daal di koy fulandi ba mu nekk fukk waaye tamit mu nekk weer bi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala da ci ubbi li nga xamante ne mooy buntu asamaani yàlla subhanahu wa taala nee ne yéen ñi nga xamante ne da ngeen a gëm yàlla subhanahu wa taala dama farataal ci yéen li nga xamante ne mooy weeru koor comme nu ma ko farataalee ñi nga xamante ne ñoo leen jiitu woon waaye lu tax ma farataal li nga xamante ne mooy weeru koor ndax ngeen am li nga xamante ne mooy ragal yàlla subhanahu wa taala loolu la yàlla di wax ci téere yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquuna sadaqallahu alazim yàlla subhanahu wa taala nee ni yéen ñi nga xamante ne da ngeen a gëm yàlla fii yàlla dafa séparé su ko neexoon mu wax yéen nit ñi wala yéen ñi nga xamante ne da ngeen a waaye dafa wax direct dafa séparé dafa wax yéen ñi nga xamante ne da ngeen a gëm yàlla kan moo gëm yàlla ki nga xamante ne gëm yàlla subhanahu wa taala ci lépp li nga xamante ne digle na ko ci julli ci koor ci ay jaamu yàlla ci aja makka ci génne azaka kooku mooy jullit waaye waxul ki nga xamante ni nit simple la waaye dafa xamante ne yéen ñi nga xamante ne da ngeen maa gëm man mi nga xamante ne maay seen borom subhanahu wa taala nee ne dama farataal ci yéen li nga xamante ne mooy weeru koor comme nu ma ko farataalee ci ñi nga xamante ne ñooñu jiitu woon ndax ngeen am lan mooy li nga xamante ne mooy ragal yàlla subhanahu wa taala yéen mbokk yi ngeen xamante ne képp ki nga xamante ne am nga li nga xamante ne mooy ragal yàlla subhanahu wa taala kooku dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo bokk ki nga xamante ne dafa ragal yàlla dafa bokk ci ki nga xamante ne yàlla da kaa bëgg waaye dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañoo texe ñi ngi ragal yàlla ñi nga xamante ne ñooy sax fale fi nga xamante ne mooy ajjana yàlla nañ ci yàlla boole kon lii mooy li nga xamante ne mooy weer bu tedd bi weer bi nga xamante ne dañ ciy yëkkati suñuy jëf waaye weer bi nga xamante ne dañu ciy jéggal suñuy bàkkaat waaye weer bi nga xamante ne dañ ciy jàng alquran waaye weer bi nga xamante ne di anniversaire alquranul karim kon weer boobu kenn waru kaa foowee weer bi nga xamante ne bu ñu war a fonk la weer bi nga xamante ne moo gën xayrun min alfi shahrin moo gën junni weer dañ cee tànn benn guddi bi nga xamante ne muy guddi laylatul qadri guddi googu moo gën junni weer yooyu borom xam-xam yi buñ ko calculer dafa nekk juróom ñett fukki at ak ñett kon weer boobu kenn waru kaa
sàgganee. waaye tamit ñu indi benn tettal bi nga xamante ne dafa ñëw ci sunna mooy li nga xamante ne lépp li nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko muy wax wala muy jëf loolu mooy li nga xamante ne mooy sunna ci benn hadis bi nga xamante ne dañoo wax buniyal islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allahu wa anna muhammadan rasulullahi iqaami salaati wa itaa zakati wa sawmi ramadana wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabila kon loolu mooy tettal bi ci li nga xamante ne mooy sunna bu njëkk bi mooy dangay seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci kaw suuf ku dul yàlla subhanahu wa taala waaye nag nga gëm nga dëggal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawalu yàlla la waaye nga gëm nga dëggal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni ci nit ñi kon loolu dañ kaa war a xam loolu mooy ay kàddu yu nga xamante ne kàddu tawhid la kàddu tawhid boo ko déggee mooy kàddu yu nga xamante ne mooy wéetal yàlla subhanahu wa taala nee na ñaareel bi mooy nañuy taxawal julli ay mbokk yi même bu dul weeru koor dañoo war a julli parce que jullit kat buñ ko waxee julli mooy na nga julli nga respecté li nga xamante ne norme yi nga xamante ne moo nekk si julli nga xam farata yi nga xam li nga xamante ne mooy sunna yi waaye nga xam li nga xamante ne boo kàbbaree ba ngay sëlmal rek danga koy xam loolu mooy iqaami salaati bu fekkente ne ñuy jigéen ñi la bu ñuy julli ñu bañ a sol li nga xamante ne lu yaraax la ñu respecté norme yi nga xamante ne wax nañ ko waaye ñu defaraat li nga xamante ne mooy kol yi waaye ñu defaraat yëre yi nga xamante ne sol nañ ko parce que kat ngeen xam ne kol bi nga xamante ne dafa yaraax kol boobu du julli waaye yëre bi nga xamante ne tamit dafa yaraax yëre boobu sa julli du baax kon nañu seet ni ñuy jullee parce que kat waxoon nañu inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar ñu ne de lii nga xamante ne mooy julli boo ko respecté nga xam li nga xamante ne mooy farata yi nga xam li nga xamante ne mooy sunna yi dalay tere ci bépp ñaawteef bi nga xamante ne nekkoon na ci doomu aadama ba bu dee dangaa amoon jikko ju ñaaw bu ñëwee da koy effacer bu dee da nga doon wax lu dul dëgg bu ñëwee da koy dindi si yow bu fekkente ne juboo woon boo julli normalement julli bi da koy dindi waaye tamit boo nekkoon nit ki nga xamante ne da nga doon jaxase ay nit bu fekkente ne da ngay julli jikko boobu dafay denc ci yow loolu tax ñu naan inna solata tanha anil fahsaa'i wal munkar kon dañoo war a respecté li nga xamante ne mooy julli nag mu nekk benn ponk bu rëy ci li nga xamante ne mooy ponk julli bi parce que premier ponk bi mooy dañuy dëggal ne yàlla subhanahu wa taala moom la ñu war a jaamu waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawalu yàlla la ñu ne deuxième bi ponk bi mooy ban mooy iqaami salaati taxawal julli yow bu fekkente ne da ngay tabax sa R+1 wala R+2 bu dee fondement bi dëgërul loo ci teg rek dafay màbb yàlla nañ ci yàlla musal loolu mooy iqaami salaati taxawal julli boobu nag boo xasee ba génn àddina lu lay njëkk a laaj ci li nga xamante ne mooy ci laaj yi nga xamante ne dañ la koy njëkk a laaj mooy sa julli bu baaxee sa yëpp baax na waaye sa julli bu baaxul daanaka sa dara baaxul kon war nañoo respecté julli yi ñu jàng naka la ñuy jullee ba xam mokkal nañu fatiha ba xam mokkal nañu ixlaas ak li nga xamante ne dañ koy wax daanaka ci julli yi parce que yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam nee ni képp ki nga xamante ne jàpp nga rafetal li nga xamante ne mooy jàppin gi waaye nga julli nga sëlmal boo nga def say ñaan boo jógee disotoo li nga xamante ne mooy benn bàkkaat nee na say bàkkaat bu doyoon ni duusu géej sax yàlla subhanahu wa taala dala koy baal kon loolu mooy julli nañu respecté li nga xamante ne mooy julli te ñu xam ne doomu aadama ak li nga xamante ne mooy jinne dañ ko sàkk pour mu jaamu yàlla subhanahu wa taala jaamu yàlla subhanahu wa taala nag bu ci njëkk mooy ñuy taxawal li nga xamante ne mooy julli ñu respecte li nga xamante ne mooy norme parce que yàlla subhanahu wa taala waxu na wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu diina lan la ñu digal dañoo digal ñu jaamu yàlla subhanahu wa taala waaye jaam bi nga xamante ne dafay ànd ak li nga xamante ne mooy sellal kon yàlla subhanahu wa taala boo koy jaamu te jaamu bi ànd ak sellal moom soxlawul jaamu yàlla boobu kon loolu mooy iqaami salaati mooy ñu taxawal julli kon loolu mooy taxawal julli ak lan ak génne li nga xamante ne mooy azaka man nee naa ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw dañoo mel ni man mun nañoo taxawal julli c'est obligatoire ti nga xamante ne mooy si moom boo feebaree sax boo mënatul taxaw dañ lay wax na nga toog pour nga julli boo demee ba mënatoo toog da ngay tëdd pour julli
boo mënatul tëdd pour benn côté sax dañuy wax na nga jaaxaan pour nga julli kon julli du teggeeku doomu aadama boo demoon sax ba dugg coma dañuy seet ñaata fan la boo yeewoo ñu ne la nga fay li nga xamante ni mooy julli bi kon julli dañ kaa war a respecté waaye ki nga xamante ne ñu naan itaay zakati mooy joxe azaka ki nga xamante ne dafa oomal denc na même bu dee 1 million nga denc ko durant 12 mois nga denc ko ci weeru koor gi 2021 ba weeru koor 2022 ñu ne islam ne boo buggee alal ji sakkan boo bëggee alal ji set boo bëggee alal ji fulani na nga ci génne li nga xamante ne mooy azaka parce que boo amee mbubb mu tilim da nga koy fóot pour nga mun ko solaat kon alal noonu lañ koy setalee naka lañ koy setalee ñu génne ci li nga xamante ne mooy azaka kon nañu góorgóorlu ñi nga xamante ne am nañ ko mën nañ ko denc nañ ko ci banque yi nañ ko génnee seen alal mun a set kon loola taxoon yàlla subhanahu wa taala mun a wa yu'tu zakata wa zalika diinul qayyima mooy aaya bu ma waxoon sànq wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu diina xunafaa wa yuqimu salata wa yuutu zakata wa zalika diinul qayyim lii di waxu yàlla subhanahu wa taala la boo demee ci téeram bi ci suratul bayyina aaya 5 mooy aaya 5 di nga ko fa fekk mu naan man digaluma leen lu dul ngeen ragal yàlla subhanahu wa taala waaye dama leen a digal lu dul ngeen jaamu yàlla subhanahu wa taala waaye mu ànd ak li nga xamante ne mooy sellal diina yàlla bi nañ ko war a sellal waaye na ngeen taxawal li nga xamante ni mooy julli man nee naa taxawal julli nga xam farata yi nga xam sunna yi nga xam looy jàng ci biir julli bi loolu mooy taxawal julli bu dee jigéen la lu nga muuroo mu bañ a oyof waaye tamit say tànk bañ a génn ci li nga xamante ne mooy julli bi loolu mooy taxawal julli waaye nag ñuy joxe li nga xamante ne mooy azaka ñi nga xamante ne dañoo oomal dañoo war a génne li nga xamante ne mooy azaka nee ni lii de mooy diine bu jub lii de mooy diine bu sell kon nañ ci gën a góorgóorlu kon 4e bi mooy ban mooy li nga xamante ne mooy weeru koor te dañoo nekk ci weeru koor naa ci muy kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun bu njëkk bi waxoon naa shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah iqaami salata wa itai zakata kon ñëwlam ci 4e ponk bi mooy ral sawmu ramadan kon gis ngeen li nga xamante ne mooy weeru koor ak nu mu màggee ak yàlla subhanahu wa taala nu mu ko fonkee ak nu mu nekkee weeru alquran ak nu mu nekkee weer bi nga xamante ne yàlla def ñu ciy jéggal suñu bàkkaat mu nekk weer bi nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala daf ñuy yëkkati li nga xamante ne mooy suñuy daraja waaye mu tànn ci guddi bi nga xamante ne mooy guddi laylatul qadri dafa ñëw 4e position kon nañu woor baax na lool waaye ñuy taxawal julli di respecter li nga xamante ne mooy norme yi kon lii mooy li nga xamante ne mooy weeru koor mu ñëw ci 4e li nga xamante ne mooy position kon nit ki booy woor mooy nga téye sa làmmiñ ci lépp li nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala dala kaa tele moo ci lekk ci naan waaye tamit ci wax lu dul dëgg waaye tamit ci ràmbaaj waaye tamit ngay jaxase li nga xamante ne mooy woor waaye nag dafay commencer fajar mu ñëw ba li nga xamante ne mooy timis loolu mooy woor nga téye sa bopp ci lépp li nga xamante ne boo ko defee rek dafay yàq li nga xamante ne mooy koor gi loolu mooy woor waaye koor gi nga xamante ne bàyyi woo jëw koor gi nga xamante ne bàyyi woo ràmbaaj koor gi nga xamante ne yaa ngi seetaan lu yàlla bëggul waaye koor gi nga xamante ne yaa ngi déglu lu nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku de amul woor dafa sonal boppam rek mar ak xiif waaye koor googu yàlla du ko nangul loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadisam bu tedd boobu mu naan man lam yada qawla zuuri wal amale bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yataa taamahu wa sharaabahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ki nga xamante ne dangaa woor te bàyyi woo li nga xamante ne mooy waxu mboosóor yàlla subhanahu wa taala amul soxla ci koor googu dangaa sonal sa bopp rek li nga xamante ne mooy xiif ak mar waaye yàlla du la nangul li nga xamante ne mooy koor googu kon yàlla nañ ci yàlla musal waaye de borom xam-xam yi waxoon nañ képp ki nga xamante ne dangaa woor say bët dañoo war a woor ci lépp li nga xamante ne dafa araam waaye tamit gémmiñ gi dafa war a téye boppam ba nga xamante ne du wax ci lépp li nga xamante ne ci araam la ne war naa leen sànq boo wooree waroo jëw boo wooree waroo
wax lu dul dëgg waaye tamit boo wooree waroo jaxase ñaari nit waaye tamit boo wooree gémmiñ gi lan la war a wax alquranul karim ngay jàng alquran bu bëri parce que weeru alquran la weeru anniversaire alquran la waaye tamit ngay tudd yàlla subhanahu wa taala di wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar loolu mooy tudd yàlla subhanahu wa taala mooy tasbih bi ak taxlilaat yi wala ngay julli ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nit ku woor nii la war a woore waaye ngay woor ngay wax lu dul dëgg ngay woor ngay wax lu dul dëgg waaye tamit ngay woor nga toog ci mbedd mi rek di jëw suba ba ngoon même bu dul weeru koor sax yàlla subhanahu wa taala buggul kuy jëw buggul kuy tooñ kon nañu xam ne weeru koor sa gémmiñ dafa war a woor bu ñu ñëwee ci bët yi dafa war a woor mooy lépp li nga xamante ne dafa araam rek waroo ko seetaan nga jàkkaarloog ak télé bi suba ba ngoon wala nga jàkkaarloog YouTube bi suba ba ngoon ngay seetaan li nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmu ko kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل